ndax jotaay bi dund na ci alxuraan ak xasida waxtaan wi itam neex na lool ngeen di ma baal nag léeg-léeg bu kenn dee wax ba yàgg mu jug yëkkati dara léegi dama koy yëg te yëg gi ma koy yëg damay defee ni bu ma ko defee rek day neex sëriñ bi maa ngi koy jéglu lu baax léeg-léeg di siyaare ñi fi teew ñëpp tàmbali ci nuyoo beeg ziyaar bi nag ñaanal Cheikh Abdou Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem seex yi Serigne Touba yëpp tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Fall jëmb xalifa Cheikh Ibrahima Fall di nuyu Serigne sunu kilifa Serigne Saliou Touré mi nekkal Serigne bi fii ci dëkk bi di nuyu ak njabootam Serigne Cheikh Touré ak mboolem seex yi ci dëkk bi yëpp ak mboolem njabootu Serigne Touba ci dëkk bi ñëpp. tey nag wax dëgg yàlla sunu kaddu daanaka kaddu yi cant rek lañ bëgg mu doon ko cant gi mooy danoo yëg ni waa Xidmatul Xadim dañ di ay jàmbaar ci liggéey bi nga xam ni noo ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa mbokki taalibe yi tey la sunu ñaar fukkeelu daje ak ñett ba ñu dooree liggéey bi ak tey jii ñu am fii ci Daaru Salaam ci la ñu am ñaar fukkeelu daje ak ñett kon ñaar fukki daayira ak ñett kenn ku ci nekk teew nañ fi sa barab jàng fa alxuraanu karim jàng fa xasida waxtaane fa liggéeyu Sëñ Tuubaa gën a xamle sa daayira gën laa ñaax loolu boo ko xoolee jotaay bu nekk ak morom ma day nekk fukki fan weer ak fukki fan ak juróom gën gaa néew weer ak fukki fan kon loolu boo ko xaymaa kon xam nga ni dem na ay at diir boobu ba tey nag ni ngeen jàppee woon di doxal ba tey bàyyiwu leen te muy luy jafe fépp waaye rawatina suñu dëkk bii di Thiès am na loo boole seen bopp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa lu jafe la ndax dafay gën moo tax mu jafe waaye rawatina suñu dëkk bi ñu nekk muy Thiès ñu bari jàpp nañu suñu ànd bi du am at te defuñu ko fenn futul rek jàpp nañ seen jikkoy bopp ak seen moroy bopp moo ne ci ñëpp waaye fekk na Sëñ Tuubaa lu mu bëgg rek am na ba noppi yow boo ko mënta def it am na ñoom sàkk ñoo xam ne buñ dikkee danañ ko def mu yomb lool loolu nag li ñu ko may lenn rek la mooy ñun ñëpp dañoo maase xool ko moom rek ñun ñëpp dañoo maase xool jëmmi Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu moo nu may ñii mën a daje di ko def waxtu wu nekk te réeroo du am xëccoo du am ŋaayoo du am waaye buñ fi teggoon Sëñ Tuubaa kun mën a xool buñ doxee ay diir faaw ñu xëccoo loolu nag baax na ci ñun ñëpp ñu xam ko xam ni bépp ànd boo xam ni yàllaa tax moom daa waxoon ni alhamdulilahi rek moo cay mujj waaye bépp ànd boo xam ne yàlla taxul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moo cay mujj waaye ànd bu ñu yàlla tax nay àndub Serigne Touba ndax moom mbiram léppam daa tàmbalee ci yàlla te génn ko benn yoon moo tax saa buñ tuddee Serigne Touba te muy dëgg buñ tuddul yàlla baaxul saa boo tuddee Serigne Touba te muy dëgg tudd nga yàlla subhanahu wa taala tudd nga rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak lépp lu baax kon nag li ngeen xam ni liggéey ngeen liggéey bu jafe ñaar fukki daayira ak ñett boole seen bopp di ànd di daye yu bari waxtu wu nekk ñuy ànd ba tey ji ñu ni daayira ci bokkoon ci tënku ñëpp daj nga tey daayira bu nekk aye nga te mosuñoo xëccoo mosuñoo werante lu ñu xëccoo ba werante boo xam ni luy defar liggéey bi lay doon te bu jàllee nga ñëpp maase waat tënku ci Sëñ Tuubaa ndax it ab ànd bu dee dëgg faaw mu am xëccoo ndax bu fekkee amul neexale waxante dëgg tey nekk li war a am mooy am faaw léeg-léeg bii yoo am waaye bijoo bu jàllee ñëpp xam ne kon lii mooy dëgg ñëpp bàyyi seen bopp dem ca dëgg ja loolu Sëñ Tuubaa defal nan ko kon nag yéen waa Xidmatul Xadim daayira yëpp ñoo ngi leen di jottali ak cant goo xam ni Sëñ Tuubaa moo war a sant cant gi am njariñ waaye moom de ak cantam mi ngi ci biir liggéey bu nekk ña koy saytu jëmam tax saa buñ ca liggéey ba sant rek nga la wóor ni borom Touba sant na ndax mbooloom Sëñ Tuubaa fu mu mën a nekk Sëñ Tuubaa moo fay teg ña koy doxal bu dee dëgg la mbooloom Sëñ Tuubaa bu dee dëgg la ña koy doxal Sëñ Tuubaa moo leen di tànn kon saa bu ñu bëggee ci nit te muy dëgg ngir liggéey bi kooku bu ko neexee gëm ni Sëñ Tuubaa bi na ci moom waaye ñun ñi saytu liggéey bi ànd ko yéen di seeni jaam ci biir mbooloo mi li ñu yëg mooy daayira yëpp am nañu ak cant billaahi ladi daayira yi ay jàmbaar lañu te mel ni lii bu teeloon a am bu yàgg te dara dogu ko kon waxtu wi tembe dana fekk lu baree bari ci ndaw ñi lu baree bari ci yoon wi lu baree bari lu war a am waaye nag tàqalikoo gi dafa yàgg kenn ku nekk xool intérêt boppam kenn ku nekk di xool fa mu jéggulu
kenn ku nekk di xool ay darajay boppam ba tax na ku ci nekk boo ko wooyee mu bañ baa nit ku nekk lu mu jiitewul ni du baax baa mu yàq ko. am na ñoo xam ne moom jàpp naa ni Sëñ Tuubaa bu ñu ko fekkoon jamono te jiitewul leen sax ñu xool moom. am na ci kaw suuf ci murid yi ñoo xam ni loolu jiitewul baaxul waaye nit naka la mën a jiite lépp nit faaw nga nangu ak wuute lu ci nekk ak na ko sëriñ bi bëggee waaye liggéeyu Xidmatul Xaadim am nañu daje boo xam ni ñu ngi koy jàpp le 6 muy dimanche bii di ñëw bu dellusee mu nekk ak yenn goo xam ni dañ ko tuddee assemblée générale ngir bëgg a saytu liggéey bi ba mu dooree ba tey ñaata jotaay lañ ci am ñaata kaamil alxuraan lañu jàng li mi xasida yi lan moo fi am ci addiya lu fi am ci ay basang lu fi am ci ay lamp lan moo fi am lépp ñu teewal ko xam ni lii la ñu am ci jumtuwaay lii la ñu liggéey ñu teg ko ne door liggéey bu yes peq te tàmbalee ko siyaar gi si Ahmadou Mountakha loolu na ko ñëpp bàyyi xel. kon daayira yi guddi na waaye faaw mu tudd ñëpp kenn ku ne ma tudd si turu daayira ngir taxawaay bi tàmbalee ko nag ci daayira Fathul Wahab mu sëriñ moo sëy nga xam ne ba ñuy door ca moom la ñu dooree woon mu jik mbooloo mi lool jikko ju rafet jëm wane woon ca door tega ba tey sëriñ moo sëy dellu ci ginnaaw benn yoon saa bu dikkee torox la làqatu saa bu ko joxee kàddu muy baax na te mag la am xam-xam di ko yeew ci yoonu murid boo ko fekkee si kër Moussa Bassirou xam ni jëriñ ñu mat a ngi nii waaye saa bu dikkee rek day nëb boppam ngir sëñ Tuubaa loolu mooy ak taalibe sëñ ngañ ne ma làq na ngërëmu sëriñ Moussa Bassirou kon sëriñ moo sëy Fathul Wahab ak mboolem waa daayira bi yëpp ci instant moo ngi leen nuyu di leen siyaare daayira Jaalibatul Maraaxib Alioune Diop waaye daayira Tawdu Sixaar som sëriñ Abdou Guèye ba tey ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare waa daayira Mahdou Quddus ci des Senghor sëriñ Abdou Latif Kanji sëñ Layfu Kanji gi dañ koy bàyyi day wax Abdou Latif noonu la tudd ñoom moom faaw ñu santal leen mbooloo mi ndax seen daara fa la ñuy daje waxtu bu nekk te saa buñ fu ñëwee réunion ñu segg café taal seen courant taal seen i ventilo mus ñu faa ñëw benn waxtu ñu am programme te bàyyi wuñu ko yàq nañu ba tàyyi seen i programme bopp ngir Xidmatul Xaadim kon loolu na ko ñëpp xam daayira Masaalikul Jinaan Nimza sëriñ Fallou Ndiaye ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye ak sëriñ Papa Ndaw sëriñ Ablaye Ndaw ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi daayira Tawdu Sixaar ci des Senghor sëriñ Mahamadou Si ba tey ñu ngi leen di sant bu baax sëriñ Matar Thiam ñoom ak sëriñ Xaadim Ndiir daayira Nuurul Daarayni Daaru Salaam sëriñ Góora Gueye jërë ngeen jëf ànd liggéeyal ànd xidmal maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ni sëriñ Maam Góor Thiam moo ko jiite ba tey jërë ngeen jëf daayira Jaalibatul Maraaxib Daaru Salaam 2 sëriñ Papa Gueye ak ñi mu ko àndal ñëpp jërë ngeen jëf daayira Jazbul Murid Ersa sëriñ Gambu Mbeng sëriñ Assane Ndiaye ba tey yéen tam jërë ngeen jëf daayira ànd liggéeyal sëriñ Touba Sampaate Ersa sëriñ Moussa Bey sëriñ Yamar Jaxate sëriñ Mama Camara jërë ngeen jëf daayira Xidmatul Xaadim Daaru Salaam 2 sëriñ Maam Moor Soumaré sëriñ Mamour Soumaré ak ñu ngi ko àndal ñëpp sëriñ Mbay ñi nga bëgg Bamba yéen tamit jërë ngeen jëf daayira sopp sëriñ Saalihu Daaru Salaam 1 sëriñ Mastin nga xam ni moom li ma wax ci sëriñ moo sëy laay wax ci moom kilifa la mag la ku ràññee la waaye kenn mësul gis mu taxaw fii di wax saa bu ñu waxee rek muy doxal leen te lu ñuy laaj kenn mënu ko ci te li ci ëpp moo koy jëf ci jëm boppam sëriñ Mastin jërëjëf daayira Jaalibatul Maraaxib Daaru Salaam 2 mooy fii ñu nekk sëriñ Modou Diouf ak ñi ko àndal daayira bii nag yàggul waaye ab daayira la mbooloo mi ci nekk bariwuñu waaye dañoo am ndigal ci Cheikh Ahmadou Mountakha loolaa tax tey ñu mën a am jotaay bii daan nañ sëriñ bi dëgëral yéen ñi nga xam ne yéen dëkk fii yépp war ngeen a am taxawaay ci tàbbi ci mbooloo mi ànd ko sëriñ Modou Diouf daayira Taysiru Asir Ersa sëriñ Mbay Sarr nga xam ne moom ci biir Xidmatul Xaadim la juddoo waaye tey kenn ëpp leen taxawaay ci liggéey bi ak ñi ko àndal ñëpp sëñ Mouhamed Sow ñoom ak ñoom sëñ Mbàkke ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant daayira jërëjëfe sëñ Bamba Ngum Sall sëriñ Saliou Mbay ak ñoom ko séqal ñëpp sëñ Moustapha ñoom jërë ngeen jëf daayira Fatihul Bichri cité Senghor xaar yàlla sëriñ Papa Ndaw nga xam ne moom day mag jamono yi yu bëree bëri gàllankoor ko waaye xolam ak yéenam ak taxawaayam waxtu wu nekk mi ngi koy jot li mbooloo mi daayira ànd liggéeyal sëriñ Touba Ersa sëriñ Mourou Mbay Baye Fall ak ñoom ko séqal ñoom sëñ daam ñoom seen taxawaay tubarkalla rafet na daayira Tawdu Sixaar Grand Thiès sëriñ Ibrahima Seck
moom itam gëj nañ koo gis waaye ñam bokkal mbooloo ma saa su nekk ñi ngi yittewoo liggéey bi tey teew moom nag yàlla dafa def toogul day faral di dem ak a dikk waaye ay na fédération tey liggéey bi def na ci lu mu man daayira tasaru sixaar som Serigne Papa Mbay ma daayira Masaalikul Jinaan som Serigne Papa Mbay moom itam taxawaayam ci liggéey bi mook ñu ko àndal ñoom Serigne Sang ak ñi ko séq ñëpp ña nga nee toog yéen ñëpp lañu ràññee ndax ku am jëm Serigne Touba rek xàmme nañu la seen taxawaay dafa ne lool kuréel 18 safar jàmm gën Serigne Ibrahima Badiane moom itam wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant baax ci taxawaay bi diiru bu ànd ak mbooloo mi ak tey daayira Hizbullahi Yaqin nekk fecce silma kër Serigne Xaadim si ñoom itam ay nañ fédération di ay jàmbaar ci liggéey bi mboolem daayira yooyu yëpp seen taxawaay ràññiku na daayira Miftaaxul Xayri fële ca boori silma ba tey Serigne Pape Mboub moom tamit ay na fédération bokk ci mbooloo mi jëf na ci kem kàttanam ñu ngi koy sant bu baax ñaar fukki daayira yi ak ñett ñooy ñi nga xam ni mën nañoo wax ni ñoo tënk liggéey bi am na yeneen daayira yu fi nekk waaye dañoo bëggul di tudd ay turu mbooloo yoo xam ni daayira yi existé bu tax ñuy wax mu mel ni ko Xidmatul Xadim dañuy gonfler mbooloo yi te fekk loolu taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg mooy dëgg rek képp koo xam ne jaayante nga yor daayira di doxal bokk ci mbooloo ñu gis ni yaa ngi dox doxinu daayira doonte ñett nit nga yaa ngi ci biir waaye ab daayira bu dajewul du def daayira kenn xamul fu muy doxaw nga di ko boole ci biir mbooloo yi ba tey day mel ni tur la ngay tudd rek waaye daayira amu ci kon ku yor daayira bëgg mu am jëmm da nga cay nekk di ci liggéey di amal bi si daayira di taxaw taxawaayu daayira kon ñaar fukki daayira yi ak ñett ñoo tënk Xidmatul Xadim waaye mu am ay jëmm yu jaayante nekk ci biir liggéey bi am ci taxawaay lool ku ñuy wax Serigne Mamo Sougou di kilifa ci dëkk bii ñëpp xam ko ci xasida yi muy surtout Serigne Jéeri Wadal am taxawaay ci kër Serigne Touba yi dëkk bi yëpp ku ne xam diggam ak Serigne Saliou Touré diggam ak Serigne Khadim Lo diggam ak waa kër Serigne Touba yëpp waaye muy jëmm joo xam ni Serigne Touba rek moo ko ñor te moo tax mu tàbbi ci mbooloo mi nekk ci jëwriñ joo xam ni am na solo ci liggéey bi lool ay xelam ay xalaatam ay jëfam kenn mënu ko ci liggéey bi mook Serigne Mor Silla moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko ziyaar ku ñuy wax sëñ ma ndikku seen moom tamit noonu la mel ci liggéey bi bind woon na ni membre engagé la ci biir liggéey bi Serigne Mor Khady Gueye Serigne Daara moom tamit dafa ànd ak ñun liggéey bi fu ñu am fédération mu jege ko buñ ko woowee day yebal ay dongam ñu dëkk fa jàng fa alxuraan karim bëgg nañu bu ñu demee ziyaare ji Serigne Mamadou Sougou ba nopp ak Serigne Mor Silla nga xam ñoom ñaar ñoo bokk ab gox moo tax ñu booleel bisu fédération bii di ñëw buñ fa jógee nag ba ñoo defaat ci daayira yi beneen tour dañoo bëgg a ziyaare Serigne Mor Khady Gueye ak yenn kilifa yi nga xam ni dañoo tàbbi ci biir liggéey bi seen xol nekk ci waxtu wu nekk ñuy joxe seen i xalaat di joxe seen i jëf Serigne Mor Khady Gueye ci ñoom la bokk waaye Serigne Cheikh Bada Ndiaye dëgg dañ ko gis waaye ku amoon yéene ci liggéey bi la yàgg na cee jëf yàgg cee bàyyi xel ñoo ngi koy boole ci kàddu cant yi nga xam ni ñu ngi ko jëmee ci mbooloo mi kon lii ab tënk la waaye képp koo xam ni Xidmatul Xadim ba mu sosoo ak tey li muy def ànd nga ci di ci bëgg rek mbooloo mi bokk nga ci biir liggéey bi mbokk taalibe bi lii ma wax jar naa wax wala jarul wax jar naa wax ay nit bu ñu àndee jar naa wax waaye yow mii lañuy jaajëfal barke borom Tuubaa ndax lépp yow ndax dangaa bàyyi sa yitte yëpp jaayanteeg Serigne Touba waxtu wu ne jooju woo fii ci mbooloo mi di ko soññi amul man bi may jógee Ndakaaru léegi nga ma woo ne ma foo toll te noonu nga koy defee ñëpp yaay jël sa paasu taxi di xooli mbokki taalibe yi di leen nemmeeku wala nga jël sa moto def ci essence mbooloo mi joxuñu la ko de yaa ko cay def ngir daayira bi dox ngir Xidmatul Xadim dox kon yow mii lañ war a sant yaa ngi sant ñëpp ak gërëm ñëpp waaye cant gi ak gërëm gi yaa ko yeyoo ndax bu ñëpp meloon ni man dara du dox ak ñeneen ak ñeneen waaye lépp yaa fexe ba muy dox ku doxul di nga fexe ba muy dox nga ànd ak nit ñi ngir Sëñ Tuubaa ni ngay lijjantee nit ñi ci daayira yi ñuy dox Xidmatul Xadim dox koo ci dégg mu am jafe-jafe ak ku mën a doon jaral na la fanaan àll jaral na la yendu àll kon yow mii yaa jër a sant ñaan leen ko mu yàgg bi li may wax Sëñ Tuubaa képp a tax ma koy wax bëgguma lu ko neex ndax man neex Sëñ Tuubaa dong laa yor kenn fisu sa bëgg Sëñ Tuubaa waaye kii ku jar a bëgg la ndax man bëgg naa ko ndax Sëñ Tuubaa da ngaa baax jërëjëf sëñ Abdou ñu ngi leen delloo cant gi ñun tamit waaye nan bàyyi xel ni nun dañ noo sas ñu sasoo ni ñooy jaamu mbooloo mi te mbooloo moo xam ne ñëpp la gën ñëpp la ëpp kon am na loo xam ne bu ñu la ko sasee rek war naa doy sëkk ci yow jom ak di la sonn waxtu bu nekk man na lu ma jëf xeeb naa ko li may ñaan kay
sëriñ bi gën noo kàttal ba suñu yéene ci liggéey yi ñoo ngi ko wéyal waaye man moom daanaka defaguma dara ndax li ma yéene xaaj-xaajaat ba taxawee guma ko maa ngi leen di jégalu nag lépp loo xam ni doon na njuumte ci diiru bañ dalee ànd ak tey maa ngi koy tuub di ko jégalu di leen sant nag bu baax ci taxawaay bi kon mbokki taalibe yi bu kàddu yooyu jàllee liñ bëgg amal la 6 muy dimanche bii di ñëw bu dellusee gis bu murit fii ci tali bi fi mu jeexee danoo bëggoon yéen ñëpp ngeen xam ni daa nekk jotaay bu ñu bëgg amal boo xam ni dafa raar ci yoonu murit tumuraañ ki ci ab ànd dafa jafe mooy bëgg ñun ñëpp ñu daje woowuñu jëwriñ bàyyi kenn ñëpp lañu woo ba ci soxna yi dañuy toggi añ wut yu set wut yi ventilo wut ay baas tëju ci ca daara ja ngir waxtaane liggéey bi bañ ko dooreeg tey lan ak lan lañ fi def lan lan moo ci baax lan lan moo ci njuumte lu fi am luñ fi joxe luñ fi bind nangam lépp mu leer ci bopp ñëpp lu fi am ñu xam ne lii moo fi am lii lañ def fii lañ jaar ñaata jotaay lépp ñu mën ko leeral mbokki tali bii bu ñu noppee nag la ñu war a doxee waat ca kanam sart yi ñu tënkoon dañuy tàmbali ñu xool léegi luñ ci war a yokkaat luñ ci war a wàññi lu ñu war a dugal fii lu ñu war a génne fii nga xam ne bu ñu jugaatee li ñu waxtaanee woon lépp dañ koy fàtte tàmbali nag liggéey boo xam ni dañuy fas yéene nag mu jëm ca kanam loolu nag defe naa ne am na solo ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. moo tax ñu bëggoon dimanche bii di ñëw dañ leen koo ñaan jubóo ci ak jëwriñ ñëpp mooy kenn du def daayira dimanche bii di ñëw bu dellusee kenn du amal daayira fa la ñuy yendu fa la ñuy añee fa la ñuy nekk ba 6 heures ndax li ñoo waxtaanee lépp daa bari dañoo bëgg nag ñëpp jox ko yitte ngir liggéey bi Sëñ Tuubaa dañoo bëggaat nit ñi xam ne dafa am dayo du lu ñuy cof société bi gën a mag ci àdduna la muy produit di ko liggéeyal lu mu rëy rëy matul liggéey bi Sëñ Tuubaa ci wex liggéey bi Sëñ Tuubaa moo gën a fort lépp lu ñuy def moo jaral woote fu ne moo jaral dugg avion moo jaral dugg saxaar moo jaral dugg gaal deeca liggéey bi Sëñ Tuubaa bu wér waaye lu dul moom def ci ndànk moom moo waxoon ni ba àdduna soog tey yàlla bàccewul ci kaw suuf lu gën a rëy liggéeyal ma Sëñ Tuubaa nee na murit bu ma xëyal benn saa bu ñu ko fayee yool ba daañu ci sëf asamaan ak suuf te du tax mu jeex loolu njëriñ la ko waxoon ne bu ngeen xëyee na ngeen ñëw te indaale ay gox bu ñu ñëwee mu leen damaa bëgg ngeen farlu ci liggéey bi ndax man ku ma xëyal seen saa bu ñu la fayee yool ba ñu sëf ko asamaan ak suuf lay wax seen saa loolu kenn du ko natt kenn du ko metti rek xel mënu koo xalaat te ko bëgg a xam loolu mooy nag xoolal Cheikh Rafal Cheikh Man Numbe Cheikh Issa Dieng ana seeni njaboot ba tey ñu ngi lekk hadiya seen kër di dox ñuy toog ci kaw nit ñuy toog ci suuf ñuy jooy ngir ñoom di leen joxe addiya amuñu benn problème bu ñu bëggee passeport am ko lu ñu bëgg am ko la ma lay ko may seen maam képp a liggéey loolu Sëñ Tuubaa te loolu zahir bi la loolu moo lay xamal baatinu liggéey Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal nee na ku dox wax nañu ni moo ko wax ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax ñu jéggal say maam ba ci juróom-ñaar kon doolee liggéeyal Sëñ Tuubaa nit ñi war nañoo xaat mooy lan bu ñu bëggee liggéeyal sëñ bi faaw ñu xam ni mu toll waaye ñu bari yi ñu ko jàppe mooy animation ni rek nekk ci ni pour l'instant du loolu ni ngay génne dem ci barab am fa ay fan ngir am looy wuti ci sa àddina mu di la jaral faral àll nu ko raw nga war di génne di laxas ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu dul woon pay gi mu wax bu dul woon moom pay gi billahi ladi la ilaha illa huwa li mu def ngir ñun war naa tax waxuma pay gi rek waaye li mu def ngir ñun buñ ko gis too xam ko niñ ko xamee buñ ne Sëñ Tuubaa kenn waratu la xalaat kenn waratu la noyyi kenn waratu xalaat dara loolu nag dafa mel ni dafa woyof ci xol yi bare bari liggéey Sëñ Tuubaa yu bari dafa tekkaaral te li ko waral mooy woyof gi ñu ko woyofal Cheikh Mountakha wax na ko fi mu ne da ay loo xam ne moom dañ ko daan waxal moom dafa daan waxal ay kilifaam te tey amul ku ko waxal waaye si Sëñ Mountakha bi mu toogee ci benn màggal gu ñuy tëj la muy cérémonie wax na ko yoonu muy joxe addiya te sëñ bi liggéey yi muy engagé di ko defal Sëñ Tuubaa ñun taalibe yi rek ñoo ci war a ànd ak moom kon liggéey Sëñ Tuubaa yi faaw ñu joxat ko yitte daara ji muy wax ci Tuubaa 37 milliards bu àggee ay milliards moo ko war a doxal sëñ bi soññee na ci bu yàggul ci bi weeri sawar gi feeñee waaye daayira yi am na ci daayira yoo xam ne mosuñoo siyaare ci joxe addiya am ci daayira yoo xam ni dañuy toog ay juróomi at dem siyaare joxe ab 100 000 te ñëpp ngi liggéey ñëpp ngi am xaalis waaye boo nee daayira 100 francs ñu kanaf kanafal duñ ko joxe ñetti weer ñu kanaf kanafal duñ ko joxe
te seen crédit du manqué seen connexion ak seen i bagage dañoo fonk liggéey Sëñ Tuubaa te koo ci waxal mu mer murit di gën a soof ci murit yi mooy murit boo xam ko ko soññ mu mer lu ñu wax mu ne gog gaaral dafa ni moom daa àgg ab soññee kenn du ko weesu Sëñ Tuubaa dañ koo soññ léegi dégg nga Mbàkke war ngaa sant yàlla mu ne bëri sant yàlla war ngaa wéerlu mu wér war ngaa woote mu woote murit noonu lay mel day modeste murit du diis murit balaa dox dëgg day doon koo xam ni lu mu dégg mu soññ ko lu mu dégg tiit lu mu dégg jooy waaye ba nga mokk xasida ñaar ñett sëb sëriñ wax dara booba nga aj sa bopp lu ñu wax nga ne ah gars yi dañoo baax rek ah ñoom la nangam ay gone lañ de te yow demoo fenn fokk nu delloo suñu bopp ci taalibe fokk nu delloo suñu bopp ci taalibe murit du rëy du diis te Sëñ Tuubaa nee na wàññeeku leen ndamu wi ba ñu ne démb la woon yomal xiyaam wàññeeku leen ndamu gi ba ñu ne démb la woon yomal xiyaam fi mu nekk nii kuy namoo ko wax danaa neex rek ngay namu waaye ku faatoogul sukuraat di la xaar bàmmeel di la xaar jéggisaat di la xaar xamagoo sa diggante ak sëriñ bi ndax nangu na la am déet looy ndamoo looy rëy looy gis sa bopp nga maa dem ba ëllëg nga jub ko mu ne bañagul Mbàkke sëñ diw laa jublu mu ne kooku day murit ba da ciy boole bañagul day am de borom Tuubaa wax na ko nee na am na réew mu am ci yoon wi ñoo xam ne man la ñuy tuddoo waaye safar lañu jëm ak ñanu àndal bari na kuy murit lu takki maxtu lu leen mu dugg ci Sëñ Tuubaa xoolu ko sax te dara wërlu ko muy sàgganee la ko war a soññ ba mu war a xool boppam fu mu toll di nafar bu yàggul ñëpp ko dégg ki ñëw si mu taxaw daal xaw ma da koo dint xaw ma sëñ bi moo ñëw ci moom directement waaye si mu taxaw géy ful ko dégg ngeen ko mais sëñ bi génne ci barab bi fekk ko ci jumaa ji ne ko waaw xanaa nit ñi dañoo faatootul loolu yàggul xanaa nit ñi dañoo faatootul ma ne ko ala kay Mbàkke ñu ngi faatule ñu ngi rob de waxtu ne ñu ngi rob man damaa gisee turam kenn kon ñiy faatu te sëriñ bi gisu leen bari na te it waxoon na ko sëñ Tuubaa waxoon na ko de am na loo xam ku ci nekk ba faatu doo ma gis du ma la gis moo tax mu ne am na ñoo xam ni ëllëg du ma leen gis ndax lañ nekkoon dafa caa nekkutoon maa ngi jéggalu bu baax waaye wax jooju saa yu ma ko waxee damay tiital ni may def rek moo waral ngeen gis loolu waaye faw nu bàyyi xel ni yëf yi yombul borom Tuubaa ku am fulla la ku mat la ku kenn yëbul la ku juróom boromam la li mu bind bàyyi ko fi li mu yëgle lépp yar ci ay nit nga ñëw teg ko teg fee aw yoon war a sox nga bëgg moom mu wàcc fekk sa la ci la nga nekk inna rahmatallahi qaribun waaye min al muhsinina dama ne yàlla lu yaatu la waaye mi ngi jege ñi koy sàkku di ko wut ci njaarim ji sëriñ bi dàq na fi aw nit ba tàyyi gëpp na aw nit ba tàyyi ngir jëf ju nu jëf ñàkk a julli si képp kontumaa dàq na ci aw nit kon faw nuy tiit waaye bàyyi na ko gi ak doylu gi ak xista yu neex yiñ topp ba lu bëree bëri am nit seen du koo teew ngir Sëñ Tuubaa dafa bëri waxtaankat yu bëri nag ñoo yàq taalibe yi waxtaankat yu bëree bëri ñoo yàq pas-pasu taalibe yi dañuy taxaw mënuñu ci toog ñuy xool poos yi ak lu tax ñu bëgg lu tax ñu tàcc ku sopp sëñ ta ñi yoo ko yoo xamante du waxi dara ay nit bu ñu dajee bàyyi seen nit ngir Sëñ Tuubaa dañuy waxante dëgg ku léegi ñu yow mooy seen cam yu ne yi ku gis sa ndey daw ku gis sa baay daw ku gis sa mbokk daw ngir la nay dee daw doom ja bàyyi dina doom ja doom yi di leen daw ku gis sa borom daw ndax la ñëpp a jàq tiit te kenn du baal kenn kon la leen war a defal mooy fexeel ba nekk ci njub ba boo ëllëgee nga bokk ci waajur yi nga xam ni dangay ràmm sa ndey sax ràmm sa baay bu dimul ràmm say bokk waaye li gaa yi wax buñ demee sax ba àgg ca géej ga ba àgg dëkk yi dem dañuy kàcc suñu dëkk daa am guerre moo tax ñu bëgg ñëw fii man góor jigéen laa moo tax suñu dëkk kenn dañ ko fay tere ngir bëgg ñu yërëm leen téye leen fa ana yàlla loolu mooy tekk nga xam ne maa ngi koy jéggalu ba kii de maa ngi ci waxtaan ku xam wax ma ñaari nit yoo xam ne xam na leen ne bu njëkkoon gars yi dañ daan wax ni man borom ñaari tur laa ñu bàyyi leen waaye léegi dañ lay testé ma ne ko loolu may nag mu ne waaw wala xam naa koo xam ni dañ ko waxee dañ nangu na waaye dañ ko defee seen yooyu daal yuuxu ba ngir jël ko ñëwaat fii nangu na ñu sëyee ko te ñëwaat na amul dara mu ne bàkkaaram xool leen loolu
moo tax waaraatekat yi di wax dañoo gis tuur rek yow loo xam ne bala nga ko am di nga feeñ fenn di nga jëw lu ne di nga ci dugg dem ba naan góor jigéen naa dañoo gënoo ko ngir bëgg am alal ak manque la ak doy di la ñun de amuñu dara waaye Sëñ Tuubaa doy nañu de te nag Sénégal coono yi bari na waaye taw féex de ndax am na dëkk yoo xam ni lekkuñu naanuñu te amuñu jàmm waaye war nañoo sagal sax borom Tuubaa ci li mu liggéey bu dul dara ñu sagal ko waaye di daw dëkk bi bay rey sa bopp di wax lu ne naan fa ma nekk te yow fii Sénégal gii na dëkk yoo xam ne bu newoon seew seen dëkk di Sénégal kon loolu mbokk taalibe yi bëgguñu ci woon a wax sax ndax du suñu mbir noonu waaye nag mbooloo mi ñoo sàkku loolu bokk ci li ñuy wax bu loolu jàllee nag liggéey bi moom daanaka mat na sëkk li ma ci dolli di ko mujj samay kàddu mooy nanu xam ne borom Tuubaa mii ñu àndal ku àndut ak moom yaa gën maanaam ku ànd ak moom yaa gën ku àndut ak moom loolu nag buñ ci maslaa bu mu doon tere bu mu doon rajo bu mu doon am pinc bu mu doon ruq bu mu doon rondal Sëñ Tuubaa kenn la moo fi gën loolu nag dafa am loo lafu di ko wax ndax léeg-léeg muy day nangoo jaamu yàlla nangoo jàng xasaayid nangoo jàng alxuraan waaye boo wàmmee xool rek Sëñ Tuubaa ja gis mu manqué loolu nag musiba la moom muy moom lu mu mën a mel ak lu mu mën a mel ak lu mu mën a def na fexe ba ab xorom bu ñu ko lambee fekk ba Sëñ Tuubaa képp mu fees del loolu nag Cheikh Abdoulaye noonu nag gëm ak wóoru ak ragal ak yaakaar borom Tuubaa rek a koy def loo mën a dégg Sëñ Tuubaa kenn la moo fi gën loo mën a gis borom Tuubaa kenn la moo fi gën lu coow li bari bari Sëñ Tuubaa kenn la moo fi gën te loolu nekkul ay lu ñuy làmbatu baa lu ñuy léegu ku ko gis ko ku ko làmb daj ko koo xool sa gis ko te amu ko ci nooflaay amu ko ci lenn lu neex ci jëf la ko jaare baal ko ci boromam moom nag boo wax ni ñi ayu ci man ñëpp inna alladina taallaqu biya faaqu xayruhum illa yawma alqiyamati yawma duxulihim aljannata allati wa'ada almuttaquna Sëñ Tuubaa neen ñi ayu ci man ñëw gën ñi ajuwul ci man ba yawmal qiyaam bis ba ñuy dugg àjjana ja nga xam ni fa la yàlla xaroo waaye rek yàlla ñi ayu ci man ñoo féete kaw ñëpp kon yéen murid yi xam leen ni yéen a gën ku dul yéen tiitara wuñu ko nama wuñu ko waaye borom Tuubaa ko jëf moo ko bind ñu gën ko wax ko kon nanu gën a gëmaat loolu fu ñu mën a nekk ñu di teewlu sëriñ bi te xam ne ñun ki ñu àndal noonu la mel ku am nag ku mel noonu nag war ngaa góorgóorlu ba am noo mel yow loolu maa ngi koy soññewaat di ko wax sama bopp di ko wax mbokki taalibe yi di leen tuubal di leen jéggalu waxtu wi ñu daan ñaan jot na buñ doon wéyi tamit kenn du ni baax na waaye nag liggéey bi daa des lu baree bari ca kanam buñ ci yàlla yóbbu jàmm fédération bi war a am le 10 janvier ma ngay amee Mbour 1 kër soxna Maam Bousso Mbàkke te bundu këram fa lañ koy amalee buñ ci àggee nag bëgg nañ yéen ñëpp ngeen taxaw ndax ñoom kat bàyyi ko gi ñuy bàyyi ko foofu di teew fii saa bu ñu waree wuy ji ñëpp war nañoo xam ne kat mbooloo nii jaroon nay fekk ji kon ñu leen ci soññ bu baax ndax fi mu ñu féete ak li muy defal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Seydina Aliou sant nañ bu baax ci kàddu yi ku ko déglu te dégg ko daa xam ne kàddu yi soññeel rek la maanaam Cheikh Mouhamadou Mountakha sëñ Mamour bi sëriñ Cheikh Fall jëmm ñëwee ak njabootu Cheikh Ibrahima gépp sëñ Cheikh Fall jëmm jébbul sëñ Fallu moom sëñ moo doon it yor kàddu gi ñoo ko Cheikh Fall ñëw na fekk fi sëñ Tuubaa jébbuluwaale murid yëpp biñ noppee ci liggéey boobu sëñ Mountakha dafa wax sëñ Fallu ak sëñ ñoom sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue ñu yëbbalul Cheikh Ibrahima Fall yi takk naa ko laxasaay moo tax sëñ Mountakha borom dogu bu rëy la biñ dikkaatee ci addi yi ci gàmmu ginnaaw gàmmu bi ñu indi 50 millions boole koog ay tonni dugub ak desiti nag yeeg yëpp ñëw ëndil ko sëñ Mountakha mu baamuwaat baat boobu ni leen nee leen sëñ Cheikh Fall addiyam ji takke war naa ko sama dikk xam nga addiya ji toll noonu ak liggéey bu toll noonu ku koy takke laxasaay sa liggéey la mu war a doon war si na ko lijjanti
kooku sëñ bi ah ak sa kon nooy santaat bu baax te li nu yàlla defal kilifa moom nun rek noo sañ a taxaw tàllal suñ baaraam ca kaw mu suñ kilifa moom manqué dara ku ma sëkk ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha àdduna sépp dem nañ ba seen kilifteef rëcc ba mu des ñun suñu kilifteef ba te sax loolu kaay fii suñu bàkke